bureau bi lu fi am bañ koy daj fii lu fi am soo dee voleur ay sàcc la lii. waaw ñu ngi nii maire Yoff gars yi commencé daj bureau yi di jël dossier yi vandaliser bureau yi di jël dossier yi parce que bon dara leeru si seen gestion quoi waaw on va pas il faut ñu xool vigilance quoi c'est la mairie de Yoff gars yi commencé daj affaire yi waaw mu ngi nii fii la xewee si maire Yoff gars yi commencé daj bureau yi di jël dossier yi mu ngi nii. ñu ngi nii maire Yoff depuis defar démb bi ñu ngi ñëw daaji bureau jàmbur bi nii quoi ça ñu ngi daaji bureau yi nii di saccagé c'est pas normal quoi parce que defar bi moo tax xaw ma lu mu demee nii mais ñëw di saccagé bureau jàmbur nii c'est pas normal. man doon na bokk ak